رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu fii ci DKS TV. mbokk mi Abdoulaye Sy moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàcc bu baax niñ ko daan defee ak yéen buñ daan dugg ci weeru Ramadan di leen jox li nga xam ne mooy naafila koor gi ci suñu site bee nga xam ne moo nekkoon Lamfal TV te lépp toxal liggéey bi ñu daan def foofu fépp nga ñu toxal ko indi ko fii nga xam ne mooy DKS TV. mbokk yi tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci weeru koor. mbokk mi mu ne guddi gi njëkk ci Ramadan dinañ koy julli. guddi gi njëkk ci weeru koor dañ cey julli fukki rakka bu ci ne nga jàng ca fatihatul kitab benn yoon, suratul qadri ñaari yoon, suratul kafirun ñaari yoon, suratul ikhlas ñaari yoon. loolu lañ cey jàng. mu ne képp koo xam ne def nga ko yàlla suñu borom dana xaraamal saw yaram ci sawara te buñ ñaanee xaajoom bu jullee pare ñaan xaajoom suñu borom dana faj aajo jooja. ndeysaan mbokk yi loolu am na solo lool. ñi nga xam ne su xamuñu suuratu xadr mooy inna anzalnahu fi laylatil qadr, suuratul kaafiruun mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex, suuratul ixlaas tamit mooy qul huwallaahu ahad. mu ne képp koo xam ne def nga loolu ci guddi gi njëkk ci weeru koor muy guddi gi nen yi suñu borom dana xaraamal saw yaram ci sawara te boo jullee pare boo ñaanee suñu borom lépp loo ko ñaan suñu borom dana la faj xaajo jooju ak lu mën a doon. moo xam na nga koy ñaan mucc ci mbir moo xam na nga koy ñaan jot ci dara suñu borom dana la ko jox insha allah taala. kon ñu tàggatu ak yéen foofu ba beneen yoon ñu doog a diggaat ci gën julli insha allah taala. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام